يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم علي ما أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كانني بالجود وهو سكور نصوري وتأييدي وعزي لدى العدا من الواسي وهاب فهو النسير أميري لدى سيري ومكسي وسيرتي خديما له وهو الخديم يمير أجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير نصوري كوني عبد العرش وحده خديما لغير الخلق وهو النذير يجيرني الكافي به من أسى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير ak siyaar bi ñoo ngi ci jiital yi nga xam ne mooy sëriñ Thierno Diouf ma di ko Cheikh Mor Diouf Diatty ak ñun Cheikh Mor Diouf Diatty ci defal ki nga xam ni moo yor kàddoom sëriñ Modou Mbène ñu tuddee ñooñu nag ñoo ngi ci yéene wale mboolem kilifa gi teew ak foo mën a jóge di ci teg sëriñ Modou nga xam ni mooy sëriñ Modou Diouf mi nga xam ne moo ne ci kanam donga yi moom itam nuyoom boobu ci la nu fasaale mboolem taalibe yi ginnaaw loolu te di leen jotti rek loo xam ni bu na ko sañee ndigal rek la ndigal nag day loo xam ni bu ko ab taalibe amee bu mënee jëf bu mën nit jéem rek ndigal li nag ni ma ko sëñ bi waxe mooy ginnaaw nuyoo bi soññee li nga xam ni moo na fi indi te moo na fi bàyyi ba waxee ndigal nag ak naan ndigal suñ borom moo ci war a jiitu kon sëriñ bi ne xeeti jàmm yàlla yi nga xam ne moo nu ko digal muy farata ci nun nañ ci góorgóorlu bu baax a baax te jiital yéene ji sell te di ko def ci waxtu ne bu jotee ñu def ko nañ ko war a defee ginnaaw loolu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy màggal kilifa yi nga xam ni ñoo ko fi nekkal ay seeni wax ak seeni jëf muy ndigal yi nga xam ne day jóge ci ñoom di rot ci ñun ñun kër Cheikh Mor Diouf Diatty nag sëriñ Thierno dañuy déglu ci ndigal waaye kàddu gi sëriñ Modou la ko jox waaye mbirum donga yi moom sëriñ Modou la taxawal ci seen kanam ñi koy jox ndigal li mu leen koy jotal kon loolu sëriñ Modou mi nga xam ne moo fi teg donga yi moom mi ngi ne di sant bu baax a baax a baax ndax lépp lu ko sëriñ bi wax rek na mu leen ko waxe da ngeen ko jëf ba jëf ja jëfin woo xam ni
daanaka du foogoon ni sax di ngeen ko defee noonu kon noo ngi ñaan sëriñ bi gën a ñaanal dongo yi ba seen yéene daal jamono bëri rek ñu koy def ni ngeen ko bëggee ñi nga xam ne nag mooy suñuy kilifa sëriñ Thierno ak sëriñ Muudu ak ñu topp ci moom njabootu seen moom jot gépp moom liñ leen di ñaanal daal mooy ñu yàgg fi sunu kanam ñu yàgg fi seen ginnaaw ñu yàgg noo digal ne yàgg koo jëf te luñ ci jëf mu bari mu néew yàlla nan ko yàlla nangul di jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam barke borom Tuuba barke Seex Maam Jóob Jatti wax ji nag li tax duñ ko mën a xaabaabal am na lu sëñ Moodu junj loo xam ni junj doy na borom xel moo tax lii daa mënta ñàkk rek waaye kon daanaka duñu ko ci def kon nag ni yam ko foofu rek lu ci def nag ci nun la waaye du ci sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ngeen déglu li may faral di wax ni sayfaani laa yadxulaani fi xamadin waahidi ñaari jaasi ma ne su ko dugalandoo ci menn bar kon wax ji nañ ko wàññi nu sànnenti fi ay kàddu rek yoo xam ni njariñ rek la ñuy jural fii nu nekk ak fii nu jëm sëriñ bi dafa wax ni kii nu fekk si muy Cheikh Ibrahima Faty Mbacké mooy ki nga xam ni fu borom Tuuba masa geestoo gis na ko lépp lu dëgërit bu ko sëriñ bi joxee ndigal mu nappaaje ko ba mu nooy def mooy ki nga xam ni fee mu tëdd tey da doon tari alquran ba àgg ci minal jinnati wa naas sadaqallahu azim daal ni alhamdulillahi rabbil alamin fekk borom Tuubaa ngi ci ginnaawam ni ko akalaa war ndax noonu yi nga ko waxee de di la ko sunu borom bindee ci la waxul mahfuus kon kooku moom la ñu fekk si mu daal di làmbu jibaam fekk ci ab socc mu samp ko fi suuf ngir màndarga kon foofu mooy fee mu nekk tey kii nu fekk si sëriñ bi nee na mooy ki nga xam ne bi sëriñ bi dem ci tukki bi moo ko doy ci njaboot gi ak taalibe yi mu fab lépp teg ci loxoom dara sipp ci ba mu dellu si waat kon kooku moom la nu fekk si tey mooy ki nga xam ni dégg naa ci kuma ay waxam doy mu ni moom borom daaru mii nu fekk si tey ak sëñ Matar Samba Diop sëriñ bi da leen ni ñoom ñett ñi bokk ab jotaay mu ni leen nun ñett ñii di suñu yetti ndey kenn ku ne am na lu gañi moroomam ñu ne tekk déglu ko mu ni Matar soxna Aminta Njaga mi la jur bi may ñëw àdduna loolee xol bu samaan laa ñëwee te mooma njëkk a laal gañee na ko kudul moroom kudul moom rek gañee na la lool daal di wax ni soxna Faty muy waajuru borom daaru mooma njëkk a gëm ci maam jaaram yi ma jaar ba tax mu jébbal ma boppam kon
kii nu fekk si tey mooy ki nga xam ni neewoon na mënuma di ku ñu ma tudde ma xottil la mbootu waaye nag ku ñu ma tudde sa àjjana yaag sa waajur di sa yaari waajur maa ko gàtt ku ñu ma tudde sa aljanna yaag sa yaari waajur man Ceerno maa ko gàtt kon kooku bu nu yàlla wërsëgalee nu bàyyi koo ca kër yi bàyyi fa lépp dikk teew si ci bisam bii war na noo ànd ak pas-pas ak yéene akuk dal akuk teewul déglu ndigal yi ñu fiy joxe ñu jéem koo jëfe ngir sunu njariñ rekk lay doon kon kàddu googu dama ko doon ubbi rek waaye dañ ko jox sëñ Modou mi nga xam ni mooy jëwri ñi donga yi kon sëriñ bi kàddu gàngoor bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi fi teew yëpp kilifa yi fi teew ñoo leen di siyaar te di leen nuyu te leen balaq ci jiitaay yàgg ak toogaay bi di leen ñaanal sa borom may xel moon bokk bind te ku ne moo la gën a jege sa buumi xol yàlla leen dee dolli ak wér ak yàgg fekk tal ci dara yont bi sëriñ Daaru daana dégg mu di wax naan bari na mbooloo yoo xam ne am na mbooloo yoo xam ne yëpp nga ci yoo xam ne dañuy gunge am nañu deeñu àgg waaye am nañu duñu àgg waaye man sa mbooloo dañuy bokk ci ña àgg yàlla ngeen ñoo àggale ba na ak rek seen ginnaaw sa borom yàggal leen fi teg ak wér. sëñ Moodu taalibe yi donga nooru daara yi ni Tuuba ñoo lay siyaar di leen nuyu di la baalu àq te di la ñaanal ak yàgg fi ci sa kanami waajur ñu yàgg fi te ànd ak wér ñu yàgg noo digal sa borom jàpp ne kartan gun ko defe ak mën a ko tal ci dara yont bi ne ñu lay ñaanal ñu lay sant di la gërëm da nga leen doon liggéey bi am na ci loo xëy ne egg na waaye am na lu des ndax liggéey murit moom da egg mu ko li ci egg ne ñoo ngi lay siyaar te di la sant tal gan ko ma ne ba di leen ko liggéeyloo sa borom defal leen ak matagu gu wér bañu liggéey ko ca nanga ko bëgge ba am ca lu yéwén loolee lañu ànd di siyaar di la ko jébbal di liggéey dongo yi ñu di la ko jébbal te ñu ngi sàkku ñëpp bokk ñaanal kilifa yi fi teew sa borom te bu leen kartan ak tal ak wér bañ jàgg sunu kanam te ànd ak wér ndax man kat li ma leen di wax ci daayira wér laay wax peccum liir bu neexee ndey jaay jafandi ca wag ndey jaay téye ca wag yi bu nu manee fii bay jëf dara Dar Salaam la fa na ko jële fa na ko yóbbuwaat ndax mooy sunu yaakaar te mooy sunu yaakaar xoolunu fenn geesuunu fenn dégluwunu fenn seen digga rek la ñu wéyee te fas ci leen seen dund ba kër yi di defaatu léegi bi nag li ci àgg moom lañ la doon jébbal ci kanamu waajur yi di ñaan nag waajur yi yàgg la digal nga yàgg noo digal te yàlla boo nu fekk mukk ci lu ñuy tere ci dara yoon ci barke Sëñ Tuubaa
waaw moom de li ma ciy wax daal mooy loolu lay ñaanal dongo yi waaw li Omar wax rek doy na man daal li may ñaan ñu ñaanal dongo yi ba sax boo nee nañu xëy ñu xëy boo nee ñu gont ñu gont ñi kat man nañoo ñaanal ndax lu ñu am sëñ bi yow umpule wu ñu ñoom ñëpp a yem waaw jàmbaar amul ku ñu dimbali am dañ ñoo dimbali waaw dañ ñoo dimbali dimbal moomu nag yow na yàgg man daal li may wax du bari li may sàkku daal mooy ñu ñaanal dongo yi ba seen yéene yëpp àgg ñaanal dongo yi ba seen yéene àgg ci barke sëñ beeg dongo yi. ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi ñoo ngi jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëriñ Cerno mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mor Diat di ñaan suñu borom dolli ak wéram waaye dolli ko fee yàggal ba yéene bi ak mébétam yi ak naalam yi lépp rek mu sottal ko waaye di beral ab nuyoo ak siyaar sëriñ Muudu Mbeen mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Daaru Saynabu waaye di jëwriñu si kër sëriñ Mor Diat di ñaan kem ñaan yi nga xam ne ñaanal nañ ko sëriñ Cerno suñu borom guddal fan wi dolli wér gi bu baax a baax a baax ba yéeneem yeeg naalam yeeg mébétam yi lépp mu sottal ko te lépp ñu ànd ko moom waaye naka noonu lañ koy ñaanale njabootu sëriñ Mor Diat gépp nag waaye di beral ab nuyu ak siyaar suñu sang bi sëriñ Modaw Balla kàddu yi xam naa ni du gudd liy sabab bi rek mooy liggéey bi suñu borom daa tegal ñu tegoon ko ci suñu loxo mu amoon ab sabab beet heure bii daaw ci bis bii moo doonoon sabab bi ci ay xalaat yoo xam ni daje na ci ñenn ci mbooloo mi ñu ni jaadu na yàlla na kat bâtiment bii mu méngoog wala ñu dawal ci suñu yéene ba suñu sang yi buñ dikkee lu bëree bëri teggeeku leen ci ni nekkuwaay wi demee ñu ñëwoon ci guddi gi ma ñëw ci sëñ bi wax ko ni ko kat dafa am ñaar ak ñett ñoo xam ne ci njaboot gi lañ féete Tuubaa am xalaat ci wax ni bâtiment bii daal war nañ koo mën a yeesal balaa déwén na ma ne ko ma dikkoon nag di sàkku ndigal ngir fas yéene ñu taxawe loolu ma ne ko woon it ci kaw taxaw gi ñaar den ko taxawe ci ñaar waaye dina am ñaar yoo xam ne den la ko leeral ngir dañ koy taxawal ci njabootu kër gi waaye dañ koy taxawal ci turu daayira bi waaye duñ ko taxawal ci turu daayira bi ngir duñ ni jëmmi daayira Nooru Daarayni ñoom ñooy liggéey kër gi ba su ndigal wàccaatee lu war a wàcc ci suñ jëmm yi liggéey bii tax nga ni kat liggéey bee dinaa leen ci ñeewante ba ndigal loolu du ñëw ma ni ko fas yéene nan duñ taxaw ci mbooloom daayira bi laaj waaye duñ taxaw ci lenn loo xam ne dañ koy jëmale ci jëmmi daayira bi ngir ñun kat ci turu daayira bi lañ koy laaj waaye fas yéene nañ cee doxe pas-pas ak say ñaan gàttanduñu ba bu déwénee bu ñu dikkee liggéey bii dañ la ko jébbal waaye dañ la koy jébbal ci turu jëmmi Nooru Daarayni waaye nag ci kaw nañ la koy jébbale mooy pas-pas yoo xam ne dafa nekk ci ñenn ci mbooloo mi te damay faral ni que sëñ Mor Diat ñekkul dara te it nit ñi nga xam ne ñooy donga yi suñu takkee suñ digg am yéene jëfal sëriñ Mor Diat ku ci nekk ñaar ak ñett lépp loo xam ne seen pas-pas egg na foofee lépp loo xam ne bëgg nañ koo def ci kër gi den ko fi def ma ne ko loolee lañu am yéene wane ko loolee ñu am yéene wane ko nag dañoo am yéene suñ ci amee ndigal ñu taxawee loolu sëriñ bi wax ma ne ma baax na déglu ma dinaa ci waxtaan ak kilifa yi ñu dem ñaari fan ñetti fan Fallou Mbaye ni ma foo ci toll sa diggante sëñ bi ma déggaat sëñ bi mu ni ma ñu ngi ciy waxtaan ñu dox ci lu mat fukki fan mu ni ma bisimilah am ngeen ci ndigal loolee nañ ko naale woon ngir dañoo amoon ne def fi benn saal bu ànd ak salle de bain akum néeg ñu ni kon saal booyu ak salle de bain bi comme sëñ Muudu mii base bi nga xam ne da ciy dal at mu jot dañuy def pexe yoo xam ni dañuy fexe ba méngoo ak ni ñuy bëggee mu nekk fi te at mu jot mu ne rek yéene dañ ciy am loola day des sëñ Thierno mii néeg bi nga xam ne da ciy nekket ku ci nekk gis ngeen daaw ak daaw jég ak at yooyu ni néeg bi demee woon looloo taxoon ñu liggéeyoon plan boobu man maa ko ñëw leeral plan bi mu ne ma plan bi day rafet na waaye nag lii moom nañ ko changé ndax dañ koo war a liggéey mu ànd ak li mu war a àndal waaye nag kilifa yi néeg yi nga xam ne da ciy nekk te amul salle de bain taat mu jot loolee nekk ñëgg ci sama xol kon nañ fexe buñ koy def ñu def ko ñetti néeg yoo xam ne bu ci nekk day ànd ak salle de bain buñ dikkee waajur yi nekk ci loolee la sëriñ bi wax ñu daal di sànniwaat plan boobee liggéey plan bii
biñ ko liggéeyee joxaat ko mu xool ko daal ni nii baax na bañ koy tàmbalee ci kaw tàmbali gi ñu ko tàmbalee pas-pas ak yéen la rek waaye la ma ko waxoon suñ borom dimbali nañu ci dama ko waxoon ni ko ndigal lu war a wàcc ci ñun na wàcce ci ñun liggéey beet say ñaan deen ci garandu ba lépp loo xam ne dañ ko ciy def buñ ko ciy def du tee ndigal lu wàcc ci war a wàcc ci ñun bu wàccee ci ñun ñu ciy tëlee keroog ba ma koy rendre compte dama ko wax ni ko liggéey bi fukki nit ak ñaar ñoo ci jëf fukki nit ak ñaar am na ci ñoo xam ne dëkk nañ ci dëkk bi wala ñu jóge Touba démb lañ gis liggéey bi am na ñoo xam ne tey jii lañ gis liggéey bi am na ci ñoo xam ne ñoo gan ñi nga xam ne ñoo jóge feneen ñoo ci yam kon sëriñ bi gàttandu nga ci mbooloo mi dimbali nga ñu ci waaye sa ñaan ya nga ñaanal ni lépp pas-pas bu murid am sëriñ Touba moo lay gàttandul boppam rawat na nga am yéene defal ko sëriñ Daaru Saynabu kon loolee nee ne gëm nañ ni sa ñaan yooyu fekk si nañu kon sëriñ bi man de kàddu yi ab soññee lay doon ci sama jëmm waaye ak mbooloo mépp li may soññee mooy ñun njaboot gi nga xam ne dañuy wuyoo Juuf nañ xam ne xaju nit ci lenn lu sëriñ bi bëgg nañ xam ne bu ñu yokkee suñ yitte yokk suñ pas-pas waxuma leen kërug Daaru Muxti waxuma leen kërug Touba waaye fépp foo xam ne sëtub sëriñ Mor Diatty dafaa nekk këram war nañ koo mën a def ci sa war nañ koo mën a def ni sa ko te duñ ko yëg loolee rek lañ ci jublu woon a wane te ñi nga xam ne ñoo ko jëf yàlla seere na ni amuñu sax kër guñ dëkk barke sëriñ Touba kon nañ xam ne daal li ma bëgg a soññee bu ko wax mooy nañ xam ni fépp kërug sang nu mel taalibe yaa tey sëñ Mor Diatty li may faral di wax 83 la jébbalu ci sëriñ Touba sëñ Touba sa yoon wi 82 kon kenn jiituwu ko ci kenn mënu ko ci te kenn ëppalu ko ci mbooloo kon fépp foo xam ne kër gi war na faa egg rek suñu pas-pas ak suñu yéene buñ mànkoo loolu am kon loolu man moom lay soññi samay bopp di ko soññi mbooloo mi di ko soññi ñun ndaw ñi nga xam ne yàlla dogal na suñu waajur yi Baye Omar dañu daan wax ne sëriñ Daaru dafa waxoon ne taalibe bu ci nekk doomam na nga taxaw cay mbagam sut ko mbokk yi ñun ndaw ñi war nañoo wane yoolu war nañoo wane loolu ñun dañoo war a wane loolu suñu waajur yi joxoñ nañ ñu kër gi wan nañ ñu kër gi xamal nañ ñu fii mooy suñuy naanukaay kon loolee ne na yitte ja nga xam ni moom lañ ci war a doxee ku ci nekk rek sa pas-pas war naa mën a jëlee fa sa waajur nekkoon nga jox doxin wu raw doxin woowee kon ñun ñëpp la war suñu waajur yi kat wàcc nañ wan nañ ñu yoon wi teg nañ ñu fi ñu war a teg ku ci nekk ba nga ci tollee indi lan la ci ki nga xam ne moo war a doon sa bunt ci kër gi mun la doxal kii sa bopp kon lañ ñu war a woon wan nañ ñu ko kon luy des rek ci ñun la desee luy des rek ci ñun la te ñëwuñu kenn nag kon yitte rek lu des yitte lay doon kon yitte ji nañ ko gën a yokk te jëmale ko ci kër gi damay faral di wax ni doomu aadama mënut a ñàkk kër yi mënut a ñàkk sonn waaye di sonn di kër yi lu mu bëri lu mu metti def ko fi nga joxe sa bopp foofu la ëppee solo kon man maa ngi dénkaat sama bopp di dénkaat ndaw ñi nga xam ni dañoo doon ay ndaw aju ci kër gi nañ xam ni kër sang yi ñoo ko war a yeesal lu sëriñ bi war ñun ñoo ko war a wut café yañ fay naan sax damay jàpp ñun taalibe yi ñun la war ndax bi ñuy jox suñ bopp àddina ak àllaaxira lañ ko wax nga xam ni kon su neexoon sëriñ bi mu bàyyi ñu fa ñu takk ndig ba keroog ñuy wàcc liggéey ñu teg ñu ko suba mel kon suñu bàyyee ñu nekk suñu bopp nekk googee ñu nekk suñu bopp nag kon seen i yitte waruñu koo mën a jàppe ak suñu yitte seen i yitte fu mu ñëwee war nañoo mën a def suñu yitte nekk seen i yitte kon maa ngi dénkaat loolu sama bopp di ko dénkaat ñëpp di xam ni mat nañ fañ war a nekk rek fa lañ nekk kon ñun luy des rek ci ñun lay desee kon sang bi lii moo doon kàddu yi jubluwaay benn mooy soññ sama bopp waaye di sant ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon ñëpp ku ci nekk rek loo ci def keroog bi ma la jotee leeral naa la ko diw nangam ba lépp mat amul lenn loo xam ne te it li nga xam ne moo ci dàq mooy yàlla seer na ni képp ku maanaam fukki nit ak ñaar yi ma la limal ku ci wuyewut Juuf amu ci bâtiment bi dërëma ku sant ku wuyewut Juuf demu ci kon sëñ bi ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm te say ñaan rek nga ñu gàttandoo ba loolu am di sant mbokk yëpp ku ci jëf ku ne rek leer na la te ñun liñ ci jublu woon rek mooy fexe ba lu jaar ci ñun ñu leeral ko ci say nopp ba nga xam ko te jàpp naa ne loolu dara desu ci kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne la doon suñu yéene mooy bu sañoon wallahi nasim kër gi dina mel ni sato ak feneen ak feneen te it lii ñu jëf nii jëfuñu ko ngir waaye dañ ko jëf ngir jàpp ni war nañoo mën a wane aw yoon ñaar ak ñett yu tënku ci kër gi fas yéene jëf ci kër gi faaw loola sot li aw yoon la ci ngeen baal ñaax ñoo ngi jégluwaat bu baax a baax di balawaat ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullah dama leen ni noonu de sunuy waajur dañ daan dagg seen itti war seeni fas di dem ca toolu mbooy de yendoo ko ba jant so ñu waaxu ñibbiwaat seen kër boole koog li bay tool àllarba di joxe addiya nu nag loolu defuñu ci dara bay wunu gori wunu joxunu addiya kon amul lu may digal sëñ bi ci li mu soxla muy leen dong sëñ Modou mii di mus sa taxaw ni kenn ku ne sas naa la dara
musa am man di musuma ko wax sas naa la nangam leetal maa la sas nangam déedéet kon loolee bu nu ko xoolee duñ jëf dara kon nan xool na sunu waajur naan defee nu fas yéene defee amul lu may leen kër sëñ bi dong la na am lépp loo xam te nag nu fas yéene kenn kuy dem ngay yóbbaale say gone ndax kat daanaa dégg sëñ Daaru daan ko wax nee na kenn ku ne bu la sëriñ bi wooyee wool say fere ànd ak ñoom bis buñ demee ba gisatuñ la yoon woowe nga leen tegoon duñu ko wàcc lañ awaat waaye boo dee dem di leen fi bàyyi duñu xam fuñ jëm boo fi jógee gëlante lañ bi fu ne waay jëm ko te am na de am na kon nan góorgóorlu di wamat dongay di wamat njaboot gi di teg ci yoon di ànd ak ñoom di dem di wuy ji di ànd ak ñoom di jëf buñ ñu gisatu aw ci yoon wasalaam. kàddu yi nga fi wax matale rafetlu nañ ko bu baax a baax Ahmadou yow itam jërëjëf yal na yàlla guddal sa fan ni ma ko waxee yàlla may liggéey bi ñu ko def yéen jën ci am kawe na lool ndax kenn ku ne ni ma ko waxee kenn ku ne lañ ci jëf doonu sa man-man pas-pas rek nga ko defee ndax foo xam ne dajale woo fa dara saa sooy xëy si loo am ci diggante bi nga yóbbu loolu pas-pas ak yéen mënu ko wees kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax dafa toll ni buñ ko doon lim dana xaw a gudd waaye nag ñoom xam nañ ko man xam naa ko kon maa ngi leen ciy sant bu baax maa ngi leen ciy gërëm bu baax di ñaan yàlla suñu borom taxaw leen te jàppale leen bu baax a baax ba lañ ci yéene bu ëllëgee ñu mën a def lu gën a kawe loolu ci action Xadim bu loolu jàllee itam Baye Modou mais ñu dolli ko ak cant moom itam Baye Modou ñu ngi lay sant bu baax a baax ndax moom mi itam de lii ngeen def fii noonu la defoon Touba yaakaar naa ba ndee ba liggéey ba cate des ay finition daf maa laaj ndigal karoo ko lépp ba mu daj defar kaw ga ba la ci desoon lépp mu def ko kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax bis bi itam mu am liggéey bu mu ci doon liggéey boo xam ni da ko daan toggee ci këram di ko indi ba tey jii mu koy def nag bu mag di ko jàppale waa daayira kon loolu bu ñu toogee ci kanamu suñu kilifa yi war nañ leen koo seereel kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax ñu ngi lay gërëm it nag di gërëm nag mbooleem fu taalibe nekk bu jóge Touba te Baye Mbaye jiite la ñëpp lañ sant ñëpp lañ gërëm góor ak jigéen mag ak ndaw beneen ba ca topp itam su taalibe sowu jant yëpp biir réew ak biti réew ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax kenn ku ne la nga man def nga ko ndax lii nga xam ne moo jëm ci kër gi ak addiyee ginaar yi nga xam ne moo jëm ci njabootu borom Daaru Muxti gi di jëm ci njabootu sëñ Moraw Balla di jëm ci njabootu Cheikh Moussa Absa nañ ko defee kawe na njort an mu jot day gën a yaatu an mu jot ñu gën koo yokk kon loolu itam ñu ngi sant mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu foo mën a nekk xamal ni sant nañ la gërëm nañ la ñu gën a góorgóorlu itam ci ni ko sëriñ bi waxe ay taalibe lañ dañoo jaayante woon suñu diggante ak sëriñ bi kon li war mooy luy bëggu sëriñ bi ne suñu bëgg suñ ko defee li ñu bëgg tey jii danañ ko am boo ëllëgee danañ ko am li may wax toujours taalibe yi kenn ku ne na góorgóorlu ndax yoonu sëriñ bi moom bari ko la ci mbattal soo toogoon fukki at sa kër saa suñ laajee doo joxe suñ wootee doo ñëw saa yoo ñëwee fekk kër gi yokk kon góorgóorlu nañu góorgóorlu lu waaye def sa bopp boo ko defal ba nga ne aslam na si jébbal naa la sama bopp àdduna ak àlaaxira moomatoo ci sa bopp dara kon nañu gëm li ñu wax te di ko doxe waaye nag sëriñ bi maa ngi sàkku ngeen ñaanal taalibe yi dëgg yàlla sagal nañ ko sëñ Modou Diatty siggil nañ ko it nag seenu njàmbaar barab boo dem ñu nga leen di tëkkaleeg waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moom ba ñuy liggéey kër Touba am na kilifa yu fa ñëw taxaw wax loolu ba tàyyi fii ci dëkk bi itam pas-pas bi ñu def fii garab gi nekkoon fii démb bi ma leen fi fekk ñu koy dindi pas-pas rek tax ñu man ko waaye kon bu dul toon loolu duñu ko def loolu nag ku ko am war ngaa sant yàlla waaye sant say taalibe te ñaanal leen ndax kii jëf-jëf jii wóor na ma ni bu amoon lu mu tabaxet sato tey da ngeen di ñëw fekk fa ay sato kenn ku ne mën a nekk sab étage te loolu nag seen yéene la te nag dara weesut ndax nag fépp sëñ Modou Diatty am dara ak ci njabootam ña ngi fay xurfaral di fa def dara loola nag alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi santaat yàlla bu baax te di leen sant bu baax di ñaan caabi yii nga xam ne moom ni jëbbal sëriñ bi maa ngi ñaan yàlla ci barke borom Daaru Muxti yàlla nay seen caabi àjjana ci barkeb sëriñ Touba yàlla nay seenu wér yàlla nay seen fanu gudd lool yàlla na ngeen yokk lool ndax kat bu ngeen yokkee ñu yokk ndax lii ngeen def ni xam nañ ni bu ngeen yokkee ñu yokk ndax jëf june boo xoolee
joko jiitu rek nga xam nit ki borom pas-pas wala déet te jëf yi fi jaar yépp saa su bu dikk gën a kawe sa morom te ñoom noonu la ñuy doxee kon loolu bala ñoo jëbbali caabi ji itam laaj nañ leen def ko ci kër gi laaj leen def ko ci ginaar yi Daaru Muxti laaj leen def ko ci kër gi màggale ko waaye ñu laajaat leen ndigal lu jëm ci borom Daaru Muxti sëriñ bi dafa wax ni fu waay nekk loo am nga andi ko mu yóbbul la ko si borom daaru ndax dafa bëgg siyaare ji léegi di yóbbaale ko kon lu waay am lu néew ko bari nga andi ko ñu def ko addee borom Daaru Muxti ñu jox ko mu yóbbul ñu ko foofee ndax kat borom Daaru Muxti li ma waxoon fii léegi sëriñ Modou Awa Balla moo waxoon sëriñ Daaru ne ko fu yonente bi nekk fa la sëñ Tuubaa di nekk fu sëñ Tuubaa di nekk fa la cernoy nekk fu cerno nekk fa la ñuy nekk te ñun fu nekk fa ngeen di nekk loolu kon war nañu dal suñu xel ñu ngi sant bu baax nag tey gërëm bu baax tey baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla suñu borom boole ñu jégal asalaamaaleykum wa rahmatullah